ay maman bu mere na yaay bu mere. yaa xam nga man yow laa bëgg man yow laa bëgg sama moom bàyyi ko woon moom ku mu daan dund man loo mel ni doxul ndawam moom. léegi su doxul ndawam nag loolu doo ko jël loolu foo ko dee. kii ñoom amee de classe yi ñoo bokkoon classe ñoo doon jàng. dafa montagne lañ doon jàng yow yaay xam nga loolu bu baax. xamoon naa la bu baax. boo xoolee kalaam lépp lu ma def lu sa gel la rek neel sa gel la moo gën a yomb. yaa xam nga ne yow lépp lu may def pour dimbali la moo tax. waaw lu waral toogaayu tey. waaw yaay yow li ma bëgg gis nga ne dëkk bi dafa dëgër te weeru koor bi ñëw naa feeñ ñëw naa feeñu. maa bëggoon nga jàppale ma jox ma foofu dara pour mooy loolu yaay. maa bëgg a tukki yaay maa bëgg a dem Europe nag sama morom yëpp a ngi dem man mënuma dem. bu nekkee wàllum gaal gi moom man damay tukki de man damay dem de. waaw di nga dem suñu teggee suñu natt bi dina la ko. yow fii ak Sénégal ñu ngi fan yii paase ni nga waxee corona bi fan yii la paase coow yi amul fan yii la paase ci ginnaaw yëpp ñu ngi tourné fii dëkk bi day gën a métti rek. waaw non su ma teggee sama natt bi naan ko. danga jóg ba jàppale sa papa. an sa papa. dégg alhamdulilah. Ami. waa Ndiaye. ça va. ça va bien. naka sa journée. journée baa ngi nii rek ñëw nga. ah waaw ñëw naa kay. jàppale dañu jóge léegi. ñu ngi jàpp toogal. weer bi feeñ na sax weer bi feeñ na. ah alhamdulilah. léegi daa doon wax sax ak Abdou Aziz. ah. mais naan que ne ñu dégg ñu naan weer bi dina feeñ bi ak suba. weer bi de feeñ na. ah alhamdulilah. waaw waxtaan nga ak moom rek. waxtaan naa ak moom de Abdou Aziz daa dëgër foofu. waaw incha allah nañu ñaan yàlla rek dugg see jàmm ak salaam génn si jàmm ak salaam. amiin amiin. waaw weer bi moom feeñ na moom. waaw woo ko woo ko. Abdou Aziz. Abdou Aziz. waaw yaay. yaa ngi sa papa. nag daa yéex a mbir. waaw papa. waaw. foo jógee nii. man de jàpp nga laa jógee. man fii laa jëlee la si kër gi. waaw weer bi feeñ na de. papa jubóo. weer bi feeñ na de mu ngi ñëw léegi. weer ba. ñu doon seetlu man seetlu naaw. feeñ na boo génnee fii di nga ko gis. weer bi. weer bi boo génnee si bunt bi Abdou Aziz di nga gis. ah dama mag sa wee. weer bi. ah da nga doon dagg. weer ko mubaraka. Abdou Aziz. weer bi feeñ na. yaa doon naa la wax sama mbir mi mi dafa ñëpp sa sang ba tey. saa yi maa ngi papa. yow daal doo changé mu Abdou Aziz. dama wér rek daal. waxal ngeen ne yéen yaa ngi. yow léegi nag moom fi Abdou Aziz ma yedd la bare gu ma ngay jàmbat bi muy métti. léegi laa wax xoolal am naa garab. Ndiaye may ma am naa garab bi buy faj bi may ma rek ma ñëw may ma. yaa dama yóbbu fii nii. jarul ko xaaral ma ñëw daal maris bi. man hôpital Maris. fii bu boobu baax na. Abdou Aziz léegi laa ma wax ak sa yaay. ah ma xam yedd na la wala yedd la. ku wérul moom daal. jéemal changé. waaw ku wérul moom wérul. Ndiaye tàngoor ko ko taal boo ko defee ci biir bi nga taal. waaw yaa ngi fa ñu ma de. ah dina la faj dina la faj. yaa yow bëggoo ma bëggoo ma de. dafa nii nga naan. ah bu baax ma koy dóor dina maa gaaw a dóor trop. lu neex la mu tax a def li nga woon Abdou Aziz. yaay kii woon. ah yow yaa ngi da nga bokkoon sege naa dara. da ngay dóore rek. yaa da leen nii. dafay faj sa biir dafa. Abdou Aziz suba di nga woon rek xaw ma. nga woon wala doo woon.